بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، وعلى من دان بدينه إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, li fas yéene nag woy ca lañu tàmbale woon muy leeral téere bu màgg wi di kitaabu tawxiid, di téere woo xamante ni nag dañ ko jagleel bunt bu mag boobe muy kennal yàlla, wéetal yàlla ci jaamu gi nga xamante ni war nañ ko jaamu moom borom bi walis keneen wala leneen. yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ba yeggoon ci bunt bi nga xamante ni borom téere bi nga dëppee baabu ma jaa fi arruqa wa tamaim, muy bunt woo xamante ni da ko ubbi nag ngir leeral atte lii di mocc, waaye it ngir leeral li atte li nga xamante ni mooy téere yi ñuy takk wala di ko wékk wala di ko teg wala yu ni mel. yàlla mayoon nu ñu jël ci lu bare comme nuñ ko waxee wala boog aslaf ba nekkoon di faram fàcce nag xadis bi nga xamante ni borom téere bi rotal na ko, muy xadis ibn Mas'ud, fa muy waxee ni yonant bi moom dégg na yonant bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni inna ruqa wa tamaima wa tiwalata shirkun. mu ne dégg na yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi di wax ni lii di mocci, lii di téere yi, lii di tiwala boobe dina ñëw ci kanam wala boog ci biir téere yi wax yi ca borom xam-xam yi wax, ànd ak ni am na lu ñu ci junjoon ne borom xam-xam yi wala boog ñenn ca ñoom firee nañ ko ne mooy li ñuy def ngir lan, ngir bëggaloo ku góor ki soxnaam, wala lu ñuy def ngir bëggaloo ku jigéen ci borom këram. dina ñëw ci kanam wala ci biir bunt wi faram-fàcce bu gën a yaatu loole. leeraloon nañ na ni xadis bii dafa am sabab bi tax kii di ibnu Mas'ud nettali xadis wu ni mel. mooy ni ba mu duggee ci soxnam soose di Zeynab al-Thaqafiya, mu nekk loo nag benn màggat bu jigéen ku doon mocc, moom mu amoon lu ko dal feebar bu ñu tuddee xumra. waxoon nañ la ni tàngaay la guy nit ki yëg ci yaramam, léeg-léeg mu génne ay picc ci kalam gi, loole bokk na ci firi yiñ ko firi. ba ibnu Mas'ud ñëwee nag yëglu ci bunt bi mooy sëqët pour ñu xam ne mu ngi ñëw. ba mu ko defee ndaw si daal di nëbbatu. waxoon nañ la ci yenn nettali ni dafa nëbbatu ci suufu rondal bi. ibnu Mas'ud nag ba mu ñëwee toog ci wetu soxnaam si làmm ko, daja ci loxoom ni aw wëñ gu ñu takk. mu ne ko lii lan la ma haada? mu ne ko nag lii dañ ma ca moccal, ruqiya lii fiihi, dañ ma cee moccal. ibnu Mas'ud daal di fa jadabahu wa qata'ahu wa rama bihi, mu daal di koy bif, daal di koy dog, daal di koy sànni. ne ko nag waa kër ibnu Mas'ud mooy njabootam, moom ak njabootam soxlawuñu benn yoon bokkaale. soxna si nag ne ko looy wax noonu ci yenn riwaaye, mu ne ko looy wax ni, ndaxte nag dama mës a génn di dox, wala boog dama génnoon di dox romb diw, kookee xool ma, sama bët bi commencé metti,
commencé métti bët bi féetewoo ko wàcc waaw te nag buñ ma ci moccalee day sedd Ibn Mas'ud nee ko loolee mbirum seytaane rek la mooy ni bu ñu moccee yi nga xamante ni nekkul yu mucc ayib dafa ànd ak li nga xamante ni mooy bokkaale ak ay lu wuteeg ñàngale bi lislaam seytaane bi bàyyi leen ndax loolee la bëgg ci yéen boo leen bàyyee mocc googee mu ñëwaat kon waxoon nañ la ci lu mel ni ndëpp yeeg yooyu ay nit yu ñu xam mën naa nit ñuy déglu xam nañ ci ñu bare yoo xamante ni jinne yi dañ leen di jàpp di leen foowee di leen daaneel ak yu ni mel sonal leen comme que njaboot gi nag laytaayowuñu lii di tawxiid xamuñu lii di tawxiid léeg-léeg dañuy dellu ci ndëppkat yeeg ñu ni mel ñooñu ñëw samp ay xamba ci kër gi di ndëpp di def lu ni mel di rendeeg ay mbir yoo xamante ni lépp bokkaale la defal ko jinne yi bu ñu paree ca loole nit ki daal di ñoom ñu dem bàyyi waaj ñu ne comme de wér nañu moo tax da ngay wax ak ay nit di leen tere yooyu nit yoo xam di leen tere yooyu ñu naan la yow da nga xamul rek kii nii lu mu sonnee woon balaa ñu koy defal yii ak yii da nga xamul yu mel noonu ku koy dégg ñu koy wax mu nekk nag foo gi nga xamante ni iblis da leen koy foowee ay dinañ ci indi nag ci téer bi yu bare ci ñuy dem ci bàmmeel di ñaan ñu ne ñaan nañ ñu may ñu looleeg yooyu yëpp yan pexe la iblis tax teg fu yàqal nit ñi seen diine ku xamul nag ne déedéet li nga may tere de man jarrabtu man de jëfe naa ko ba gis ci njariñ naam lu bare loolee la ñuy wax mu nekk ay naxe mbaay loolee bu sobee borom bi ci buntu yi romb bi yëpp dañ ci cof-cofal wax ci ay mbir yoo xamante ni dina leeral nit ñi yoon wi xam ni lii pexe iblis la ba mu waxee loolu nag Ibn Mas'ud mu indi nag xadis bu ni mel mbokk jullit ñi lii di mocc ñu tuddee ko ruqya moom ci daganam ak ñàkk daganam dañ koy xaaj ñenn ci borom xam-xam yi dañ koy xaaj ci ñetti xaaj ñenn ñi ci ñaari xaaj bu ñu jëlee ñetti xaaj yi ndax moo gën a faral fàcce mocc day nekk xaaj bu jiitu bi mooy ruqya ash-shar'iyya mooy mocc goo xamante ni nag l'islam d'accord na ca dëppoog nag l'islam yoonal na ko l'islam daganal na ko waaw ban mooy mocc boobee l'islam daganal ñu déglu bu baax mbokk jullit ñi ndax moccukat yi suñu dëkk woowee di Sénégal bëri na ñu koy woowee bëri na yow nag jéemal xam lan la l'islam yoonal ci buntu wi nga tënku ci jéemal xam la l'islam daganal ci buntu wi nga mën a xam ni lu waris loolee yëpp aw neen la lan mooy mocc bi nga xamante ni l'islam daganal na ko ñu tuddee ko ci làmmiñu arab ar-ruqya ash-shar'iyya mooy mocc gi nga xamante ni l'islam yoonal na ko mocc googee mbokku jullit bi moo ni ay ñaan la mooy ñu ñaanee moccee lii di alquranul karim wala ñu moccee lii di ay ñaan yoo xamante ni rod na jóge ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir lan nag jubluwaay bi ngir wérgu yaramu doomu aadama bi ñu sàmm ko wala boog ngir feebar gi nga xamante ni ragal nañ ko mu dàqu wala boog ngir balaa bi nga xamante ni tabbi na ci doomu aadama bi daal di yëkkati ko lii mooy daabit bi lii mooy bi nga xamante ni l'islam yoonal na ko ñu baamtuwaat ko ngir mu gën a leer ci bopp yépp mooy bi mocc gi l'islam daganal mooy ñu moccee lan alquran wala ñu moccee lii di ñaan yi rot jóge ci yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ngir lan jubluwaay bi mooy lan ngir wérgu yaramu doomu aadama bi li xifdi as-sihha mooy ñu
sàmm wérgu yaramu doomu aadama bi wala aw daf'i al marad wala ñu dàq aw feebar woo xamante ni ragal nañu mu tabbi aw li raf'i al bala wala boog balaa bi nga xamante ni tabbi na ba pare ñu jéem ko yëkkati mu jóge fi bii nag comme niñ la ko waxee mbokku jullit bi moom mooy mocc gi nga xamante ni l'islam yoonal na ko te bii nag mboolem boroom xam-xamu l'islam yépp dañoo dëppoo ni mocc gu ni men bu mucc ayib la te l'islam d'accord na ca mocc boobee nag mbokku jullit bi il faut rek ñetti charte daje ci il faut rek mocc googee il faut rek ñetti charte daje ci pour mu mën a mucc ayib te nag mbokku jullit bi lu ñu xam la man ak yow mbir mu ñu ne lii de du dagan lu dul ni mu am ay charte yooyu buñ ko ci fekkul mbir moomee dootul dagan naam tey jii bu ñu ne jigéen ak góor pour seen sëy mën a antu il faut ku jigéen ki am kilifa gu ko maye waaw ñu dem diw ku jigéen ki maye boppam mooy ni charte boobu amul kon sëy boobee wérul bu ñu ne julli ngir mu mën a wér il faut rek nit ki ànd ak laab diw julli te àndul ak laab te mën a laab julli boobu wérul kadhalika fii loolu it la ñuy wax fii mooy ni mocc gu ñu daganal ca l'islam wax nañu la mooy lan waaye nag mocc googe il faut rek ñetti charte daje ca ngabal ba ca jiitu mbokku jullit wi mooy mocc boobee comme niñ la ko waxee woon mu nekk lan bima thabata mooy mu nekk ñu moccee loo xamante ni sax na ci l'islam ni lii dañ koy moccee lu mel ni lan ñu moccee alquranul karim téere yàlla wi leen ndax nag mbokku jullit ni réeréewu ñu mbir ni borom bi subhaana moom mooy wax ci alquranul karim wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin ñun de ñooy wàccee alquran min boobee li bayaani al jins ñun ñooy wàccee alquran lépp daal wax ñoo ko wàccee mu nekk nag shifa mu nekk luy faj alquran mbokku jullit dafay faj luñ tuddee al amrad al badaniya feebar yi nga xamante ni day laal yaramu nit ki alquran day faj luñ tuddee al amrad al nafsiya mooy feebar yi nga xamante ni sa nafsa lay day muy xat ak ñu stress yu ni men alquran day faj lu ñu tuddee al amrad al ruhiya kama yaqulun mooy rab yi la dugg ak nangam ak sangam ak yooyu alquran day faj lépp ndax yàlla nag dafa ne shifaun tënku ko ci benn façon gu feebar muy benn ñaareel wi de nit ñi ba alquran wàccee ba jonn yàlla tey jullit ñi ñu ngi jëfandikoo alquran ci façon feebar yëpp di ci gis tane alquran kon boog day faj kon boog charte bu jiitu ñu mocc loo xamante ni lu sax la lu mel ni alquran wala lu mel ni yi rot ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci ay ñaana ki mocc moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ndaxte nag kon lu mel ni rek yonent bi li mu doon moccee u'iiduka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma allahu akbar danoon wax u'iidukuma tamit muy mocc le ci wax ji mu koy moccee ñaari satam yooyu di alxasan ak alxuseyn ni maa ngi sakku maa ngi leen di sakkul muslu ci kaddu yàlla yu matale yi kaddu yàlla yu matale yooyu dina ñëw ci biir téere bi lan la ci borom xam-xam yi wax bu soobee borom bi maa ngi leen di sakkul kaddu yàlla yu mot yi muslu waay ci lan ci bépp seytaane min kulli seytaan ci bépp seytaane kon boog bu nekkee ni seytaane nga ragal mu dal la wala ay bëtu seytaane wala bëtu nit wala nangam ak sangam kon boog nekkul ni la lay aar ca loole mooy dem ca diw ak diw
mu joxe la béjjénaki naan la nangam ak sow bi fii lañ koy tuuraki ginaar bi nangam ak sàngam déedéet mooy dellu ci almalikul ghallaab mooy dellu ci yàlla subhanahu wa taala mu musal la comme uswatan bi rasulika salawatu rabbi wasalaamu roy ci sa yonante bi di muhammad ibni abdillah wa min kulli sheytanin wa hamma mooy lan mooy mbir yi nga xamante ni dañoo am dangar goo xamante ni buñ la màttee mën na la faat lu mel ni jaan lu mel ni jiit ak yu ni mel wa min kulli aynin laamma ak maa ngi leen ni sàkkul muslu yéen ñaar ñi calan te kaddu yàlla yu mati ci tamit bépp bët woo xamante ni laamma mooy bépp boo xamante ni bu xoolee doomu aadama bi mën na ko lor ñaareelu charte bi mbokku julli wala boog ñu moccewoo ci turu yàlla yi walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha yàlla dafa yore tur yoo xamante ni yu mot la yu rafet la yegg ci ñoom mboxtalu rafet naam kon boog na ngeen ko ñaanee ci tur yooyu te bokk na mocc aw ñaan la nga jëfandikoo yu ni mel ñaareelu charte bi ci mocc mooy mu nekk nag ci làmmiñu arab wala boog mu nekk ci làmmiñ goo xamante ni xam nañu lu muy tekki mooy ni boo nekkee ci ñoo xamee ngay wax li ngay wax ñu xam ni lii arab la mu ngi tekki nangam ak sàngam wala boog nga waxee ko beneen làkk wolof ak saraxuleeg halpulaar ak nangam ak sàngam waaye li ngay wax xam nañu lu muy tekki an takuna bil lisaani al arabi aw ma yurafu maanaahu nekk ci làmmiñu arab wala loo xamante ni xam nañu maanaam waaw doo nekk di wax loo xamante ni kenn xamul lu muy tekki dina ñëw ci kanam incha allah wala di nasali ay wax da ngay wax lu leer nañ ñu xam li ngay wax mooy lan dina ñëw ci kanam bu soobee borom bi subhanahu wa taala ñetteelu charte bi mooy lan mooy ni nag ñi fas moo xam kii mocc moo xam ku ñuy mocc ñu fas ni boobee mocc nekkul moom ci jëmm boppam mooy faj aw sabab rek la comme yeneen sabab yi waaw comme yeneen sabab yi mbir mi yëpp nekkul ni moom mooy faj ci jëmm boppam sans yàlla def ci loolee wala boog sans yàlla sans ndigalu borom bi subhanahu wa taala loolee nga fas loole ñetti bu dajee bu booba mocc boobee day mucc ayib mocc bii nag mbokk jullit nga xamante ni dajale na charte yi yëpp mocc bii mbokk jullit bi boo ko seetloo dafay dajale xaaju tawxid yëpp jiitu woon nañu waxoon la ni lii di tawxid lii di wéetal yàlla dañ koy xaaj ci ñetti xaaj te ñetti xaaj yooyu yëpp dafa ñëw ci alquran ñëw ci sunna yonent bi nekkul fent woo xamante ni nit ñee ko fent déedéet nekkul loo xamante ni nit ñee ko fental seen bopp waaye alquran moo indi lu ni men sunna yonent bi tegtale lu ni men boroom xam-xam yi dajale loole topp ko ba ne xam ni ndekete yo lii di wéetal yàlla di tawxid dañ koy xaaj ci ñetti xaaj jiitu woon nañu wax la ba ca jiitu mooy lan tawxidu rububiya wéetal yàlla ci moomeelam gi waxoon nañ la ni wéetal yàlla ci moomeel gi mooy lan mooy nga fas koo xamante ni du frenc du dañ mukk ni yàlla moom kott moo bind moo wërsëgale mooy dundal mooy rey mooy yëkkati ku ko neex mooy wàcce ku ko neex moom mooy saytu mbiri mooy doxal mbiri moom kott walis keneen loolee nga gëm loolee muy tawxidu rububiya loolee danga koy fekk ci mocc wi di nga ma ne fan lañ ko ciy fekkee bu boobaa ñu tontu la mbokku jullit bi ne mocc gi ngay mocc ci anam gi nga xamante ni l'islam d'accord na ca yoonal ko mocc googee dafa ëmb pas-pas bi nga xamante ni dafa ëmb ni jaam bi wala boog day wundu ni jaam boobee fas na ni kenn yorul njëriñ ak lor ca loxoom ku dul allahu subhanahu wa taala kenn du yorul njëriñ
ak lor kenn munta lor kenn munta njariñ ku dul allahu subhanahu wa taala moom dong waaw looloo tax muy moccu di ñaan yàlla allahu akbar di ñaan yàlla mu musal la ci feebar googe wala mu musal la ca lor googe dal la wala ci mu musal la ca lor googe ngay ragal bu koy ñaan yàlla ndax gëm gi mu gëm ni yàlla moom kot moom moo yore njëriñ ak lor ca loxo bi te loolee nag tawxidu rububiyya la moo tax borom bi waxoon yamsaska allahu bi durrin bu nekkee ni sa borom teg na la aw lor fala kaashifa lahu illa hu amul kenn ku ko mën a yëkkati kenn ku ko mën a yëkkati ku dul moom wa yuridka bi xayrin fala radda li fadli waaye bu la bëggalee yiw kenn mënul dàq yiw boobee ba du yegg si yow yusibu bihi man yasha min ibadi loolee nag yiw googe moom moo koy may ku ko soob ca jaamam yi moom borom wa huwa alghafuru rahim naam kon boog mocc gi ngay mocc loolee tahqiqun li tawxid rububiyya boobee yaa ngi jëmmal lan bu nekkee nag mocc bi demee na ni niñ ko waxee nekk na ci anam gi ko sharia d'accord lay bu boobaa yaa ngi jëmmal tawxid rububiyya ni yàlla moom dong moom njëriñ moom lor keneen moomu ko naam moccu mbokk jullit yi bu awee ci yoon wi ci anam gi ko islam d'accord dafay ëmb it ni jaam bi mu ngi jëmbal tawxidul uluhiyya mooy ni yàlla moom kott lañu war a jaamu di nga ma ne nan lañ ko cay déggee bu boobaa ma ne la mbokk jullit wi ndax moccu gi ngay moccu li la dal rëq nga am nga lu la dal feebar nga am nga lor gu la dal ngay moccu wala ragal nga leen ngay moccu moccu googe ngay moccu dafay jëmmal ni yow yaa ngi jëmmal tawxidul uluhiyya ni yàlla rek lañu war a jaamu ndax loolu mooy lan ndax moccu googe daw la laqatu ci yàlla al iltija ila allah ndax moccu boobee tawakkulun la ala allah mooy wéeru ci yàlla sukkandiku ko ci yàlla mocc boobee dafa ëmb yaakaar gi nga yaakaar borom bi mooy raja borom bi daal di lay fajal wala boog yëkkatil la boobee lor wala fanqal la ko ba du yegg si yow te yooyu yëpp boo ci jël xeetub jaamu yàlla la yooyu yëpp boo ci jël xeetub jaamu yàlla la moo tax jaamu yàlla gu baax ja waxoon wa ufawwidu amri ila allahi naam mooy ni sama mbir dama koy delloo ci yàlla kon bokk loolee jaamu yàlla la mu nekk tawxidul uluhiyya muy mocc mbokk jullit bi dafa ëmbaale tamit tawxidul asma wa sifaat dafa ëmbalan ni jaam bi gëm na ni yàlla borom tur yu kawe la borom tur yu mucc ayib la waaye borom melokaan yu kawe la borom melokaan yu mucc ayib moo tax buy mocc day moccoo lan waxub yàlla muy alquran al karim nekk benn ci melokaanu yàlla yi buy mocc day moccoo ci tur bi yàlla yi subhanahu wa taala mu nekk tur yi nga xamante ni amul benn gàkk-gàkk dafa yegg ci njombaxtal mot ak rafet ak yu ni mel kon boog ndekete mocc gii ñuy mocc buñ ko awalee ci yoon bu booba hada fihi tahqiq li anwaai tawxid althalatha ndekete yoo mocc gi guñ ko defee comme ni ko l'islam yoonale yam ca loolee bañ ko jéggaani bu booba dinañu jëmmal ñetti xaaju tawxid yëpp allahu akbar bii mooy xaaj bu jiitu bi mooy arruqya shar'iyya am na yeneen mbir yu ci ñëw yeneen mbir yu ci nit ñi dugal ak yeneen masail loolee incha allah dinañ ci wax bu sobee borom bi ñaareelu xaaj bi nag mooy arruqya al muharrama mooy mocc koo xamante ni nag dafa araam daganul waaw mocc bi daganul mooy ban mocc bu daganul mooy ki nga xamante ni day mocc mu ngi wax ay baat yoo xamante ni naam kaddu goo xamante ni kenn xamul lu muy tekki mu ngi wax loo xamante ni ay kaddu ay baat yoo xamante ni xamuñu lu muy tekki loole moom dafay xaraam li tax
li tax mu xaraam ndax baat yooyu xamuñu lu muy teg mën na baat yooyu li muy tekki lan la ab kéeféer la mën na baat yooyu li muy tekki lan la bokkaale yàlla la moo tax mu xaraam xoolal mbokk julit bi kii di Awf ibn Malik al Ashja'i nekk kenn ci àndaloo yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi dafay wax ni kunna narqi fi jahiliya ñun si suñu ceddu gi doon nañu mocc waaw kon it ñun it Sénégal moo xam xeet gum wa ci jël ci seen ceddo gi amoon nañu ay mocc waaw kon ni arab yi amoon ay mocc comme ni waa Yunaan amoon ay mocc comme yeneen xeet yëpp dañoo am ay mocc amoon ay mocc naam waaw ñeneen xeet yëpp dañoo amoon seeni mocc moo tax mu ne amoon nañu ay mocc wala boog doon nañu mocc ca jamono ceddo ga fa qulna mooy ba lislaam ñëwee nag ñu wax ya rasulallah ey yow ndaw yàlla wi kayfa tara fi dalik waaw lan mooy sa gisin ci mocc yi ñi daan mocc démb ak barki démb balaa lislaam di ñëw lan moo ci sa gisin ndax baax na wala baaxul lii moo ñu war mbokk jullit bi mooy la maam ña nekkoon muy ay aada muy ay waxin muy ay gëmin muy ay doxalin muy ay mbir yëpp gannaaw ga lislaam rote bu ñu ko jéem a xajal ci biir atub lislaam nu mu ñu neexee déedéet bu ñu waxee ñu ne waaw lislaam de baax na waaye nag daf fee fekk ay mbir yooyee mu fi fekk mbir yooyoon nekkul ñoom ñooy atte lislaam waaye lislaam moo leen atte mbir yooyu dañ ko war a delloo ci lislaam la ca lislaam ne baax na aha ñu ne baax na le mu ne bon nañu wàcc ko lii moo ñu war te lii moo war bépp jullit ci mbooleem adduna gi moo tax saxaaba yi xamoon lii ñu laaj na kayfa tara fi dalik ñëwuñu rek ne indil nga ñu lu baax de muy alquran muy sunna waaye nag danga ñoo fekkoon maam yeeg maamaat yi amoon leneen bàyyi ñu ci loole déedéet ñii dañoo dugg ci lislaam ba jeex naam ba ñu waxee loolu yonent bi ne leen indil leen ma radu alayya ruqaakum indil leen ma seen mocc yooyu mooy ni wax leen ma ni ngeen daan moccee ma xool mu dégg la ca baax mu ne la lii baax na la ca bon mu ne la wàccal lii baaxul laa ba's bir ruqa ma lam yakun fihi shirk mocc de dara nekku ci le fekk àndul ak bokkaale xoolal bokk julit bi fii yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi da leen wax ni indil leen ma na ngeen daan moccee wax leen ma na ngeen daan moccee li tax ngir mu xool da ca baax mu ne lii baax na xool baat yi ndax baat yooyu ñu doon moccee yu mucc ayib la wala dafa lambok lii di bokkaale kon bokk lii moo tax képp koo xamante ni mu ngi mocc li muy wax kenn xamu ci dara moccam googee day xaram li muy wax kenn xamul li muy wax moccam boobee day xaram du dagan ca moom mu moccee ko nit ñi du dagan ci kenn mu dem moccoo ca moom ñetteelu xaaj bi nag mbokku jullit bi mooy lu ñu tuddee ar-ruqya shirkiya mooy mocc gi nga xamante ni nag bokkaale la mocc gi nga xamante ni bokkaale la comme mocc gi nga xamante ni dafay ànd kii mocc dafay dimbale koo jinne yi ak a bëri dafay dimbale koo jinne yi naam di sàkku ci ñoom nangam ak sàngam loolee dafay xaram wala mocc koo xamante ni dañ ci ñaan keneen ku dul yàlla moo xam ki ñu ñaan ay jinne la wala malaaka la wala ay yonante la wala borog ku ñu jàppee ku baax la wala walliwu la wala yu ni mel loolee dafay xaram wala mocc koo xamante ni dafa ànd ak rendil keneen ku dul yàlla comme li ñuy tuddee ndëpp yi waaw ndëpp yi te nit nag dafay yéemu lool Sénégal ñu nekk ci jamono ji waa adduna bi di wax ni jamono ji mooy jamono ju nit yeewu dem nañu ba yegg ci weer wi nee na ñooy naam am nañu nangam ak sangam nit ki dafay yéemu lool ci jamono ju ni mel nit ñi di dem ba tey di tey ñuy gëm li di ndëpp yëfu dof yëfu bokkaale yëf loo xamante ni xel da koy seexlu asamalaak diine gu baax
asamalaak diine l'islam naam lu mel ni nëpp di rendil keneen ku dul yàlla wala boog mocc koo xamante ni dañoo jàpp ni loolee ñuy moccoo moom ci jëmmu boppam moom mooy faj moom mooy njëriñ mooy lor mbokk jullit ñi mocc bii di mocc bokkaale wi mocc bii di mocc bi xaraam te nekk bokkaale mocc bi booy xool ñi ëpp ñu koy def mocckat yi nga xamante ni ñoo tabbi ci lii ñi ci ëpp dama lay wax sax ñoom ñëpp ay njabarkat lañu ñoom ñëpp ay njabarkat lañu naam te ni ngay xamee mandarga yi lay won ni ñii borom mocc yi di moccoo anam gi nga xamante ni anamu bokkaale la ñii ay njabarkat la ay mandarga yu dul jeex nañ la ci tënkal yenn rek bokk na ci ñenn ci mocckat yooyo di mocca bokkaale moccoo goo xamante ni anam goo xamante ni bokkaale léeg-léeg ki feebar bu ñëwee dugg ci ñoom rek dañ koy wax turam yow yaay diw doomu diw daal di koy wax yenn mbir yaay liggéeyee fii yaa nangam ak sangam yaa dëkk fële nangam ak sangam loolee yëpp benn mu ngi ko jëlee ci seytaane yi ñooy gaaw a dem xam waa ji fu mu dëkk gaaw ndax ñoom yàlla may na leen gaaw goo xamante ni nekkul ci nit ñi waaw ba nga yële bu ne da ngay dem fa ca say naaxóor wala laaxóor rek xam na loolu mën na gaawante dem ca moom ne ko nangam ak jiw mu ngi fii ñëw nangam ak da nga dëkk Parcelles Assainies unité nangam sangam di liggéeyee fële bu ñëwee waa ji di xoggali ko wax la loolu ngir lan nag benn bi mooy loolu ci ñooñu la ko jëlee seytaane yooyu waaye nag lan mooy jubluwaay bi ngir nax la ni moom xam na lépp ci yow moo tax ko amul tawhid bu ñëwee mu wax ko loole yow yaay diw doomi diw naam dëkk fële di liggéeye fële rek kooke day commencé tiit di yeppi day tiit di yeppi na kii xam na lépp ci man tiit gën a nag yéemu ca moom gën a jébbal xolam ak xelam ak lépp jébbal ko muy naxe mbay lii mandarga la benn ci seeni mandarga bokk na ci seen mandarga yi ñoom ñoo di mocco bokkaale dañ lay digal naan la rendil benn gàtt benn bëy ak ñoo yeb bëy rendil benn bëy benn siket nangam ak sangam bu am bii melokaan naam wala benn xar bu am bii melokaan benn melo boo xamante ni bu weex la dara raxu ko wala bu ñuul la wala bi nangam ak sangam wala nga rey benn ginaar boo xamante ni nangam ak sangam bu mel ni di la wax melokaan gi mu war a mel barab ba nga ko war a rey wala ba nga ko war a rendi di la wax waxtu bi nga ko war a rendi léeg-léeg sax ñu ne la boo ko rendee ba pare nag bu ci lekk dara saraxel lépp wala suulal lépp léeg-léeg ñu ne la jëlal nangam ak sangam ca yàppa ja nga lekk ko la ca des nangam ak sangam waaw léeg-léeg ñu jox la aw yére bind ci ay bind ne la solal yére bi wala solal ko diw wala diw mën nañ la jox ay këyit wala jox la ay cuuraay digal la nag këyit googee na nga ko lakk suuroo ko wala cuuraay bi na nga ko suuroo ci benn barab boo xamante ni néeg bu lëndëm kurus bu la kenn gis ak yu ni mel bokk na seeni mandarga léeg-léeg bu ñuy wax yu tamtimuun moo ni dañuy wax ci suuf loo xamante kenn mënu ko dégg ci suuf fekk ñu ngi tuddi jinne ñu ngi tuddi nangam ak sangam naam léeg-léeg nag ñu jéem na nax wax noonu jéeg-jéegi buruxal jéeg buruxal tudd benn aaya wa huwa al azizul hakim nga jàpp ne alquran la doon jàng fekk da lay nax leneen la doon wax ay jinne la doon woo ay turu jinne la doon woo waaye nag ngir nax la mu jékki-jékki wa huwa al azizul hakim noonu buruxal ko noone yii yëpp ay mandarga la te aka fees suñu dëkk woowee ba nit ñi bu ñu amee lenn lu leen di métti bu ñu ne lii de du fajub docteur naam léeg-léeg dañ koy wax lii du fajub docteur waaw fu ñu koy fajee nag nga war a dellu ci yàlla booy dem ci docteur sax da nga war a dellu ci yàlla
waaye nga war a jëfandikoo alquran jëfandikoo sunna ngir faju déedéet nañu dem ci sëriñ laaxoor mu def lu ni mel jëm ñu yàqal nag suñu àdduna ak alaxira yàqal ñu suñu diine waaw yàqal ci tënk daal ba ko jullit ni lii di mocc nii ci xaaj yi lañ koy xaaj mooy ni bu nekkee ni li ñuy moccoo dafa ànd ak bokkaale wala weddi yàlla wowi jinne rendi lili jinne ak yeneen yoo xamante ni tudd nañ ci joxoñ ci yenn mbir bu boobaa day nekk mocc koo xamante ni mocc bokkaale la du dagan ci kenn mu def ko noonu la ñuy déggee xadiisu ibnu mas'ud bi mu ne yonant bi nee na mocc bokkaale la mooy mocc koo xamante ni dafa am yu ni mel waaye nag bu nekkee ni amul yi yëpp set na ci yi yëpp naam set na ci yi yëpp bu boobaa dafay dagan moo tax ñu fekk yonant bi mocc na moom mocc nañ ko digle na nit ñi ñu mocc mooy mocc koo xamante ni mucc na ci loolu mbokk jullit ñi am na yeneen tomb nag yuy dellu ci mocc am na yeneen tomb yu dellu ci mocc lu mel ni ndax dina dagan ci jullit bi boo moccoo nga laaj ci ñu ab nampaay ñu fay la wala du dagan ndax dina dagan ci jullit bi nga ubbi benn bërëb ne lii cabinet la lii nangam ak sangam la clinique la iyaada wala nangam ak sangam damay mocc nit ñi ñëw ci yow ngay mocc ak yu ni mel ndax dina dagan loolee mbokku jullit bi imma ci lii di ñëw ñu wax ko wala ñu utal ko benn bis boo xamante ni nag waxtaan la boo xamante ni ci mocc rek la ñuy wax yaatal nag gën a yaatal ndax lii aw téere la boo xamante ni yenn mbir doo ko ci mën a laaj yaatal imma ñu junj ci yenn mbir fii rek wala ñu xaar ba benn bis def jotaay goo xamante ni mocc la ñuy wax lépp la ca dagan la ca daganul ak njuumte yi nga xamante ni mu ngi ciy jug nit ñi di ko def waaw di ko def léeg-léeg nag li tax sax muy gën a garaaw ñu koy def dañuy wax ab tibba nabawi ne lii mooy médecine prophétique lii mooy faju yonant bi fekk ñu ngi ànd ak ay girawale yoo xamante ni l'islam dañ talu na ci yonant bi dañ talu na ci sori na ci xam naa ñu yem fii mbokku jullit ñi ba jëmmi jamono ñi ñaan yàlla wala boog ba suba bu sobee borom bi subhanahu wa taala ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci pexeb seytaane ak ay ñooñam aaral ñu suñuy pas-pas aaral ñu suñu diine may ñu wér gu yaram ci la feeñ ak la nëbbu musal ñu ci bépp pexe boo xamante ni nit mu ngi koy jël ngir dal suñu kaw wala dal ci wàllu islam naam ñi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu tawxiid gu leer nañ fees dell suñu xol yi waaye it bu leer nañ fees dell suñu làmmiñ waaye suñu cër yi tamit nekk cër yoo xamante ni ci tawxiid lay doxee ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jégal ñu suñu bakkaar may ñu xam-xam gu sell may ñu lixlaas may ñu tamit ñu jëfe xam-xam googe waaye it mu nangul ñu jëf yi nga xamante ni ñu ngi koy jëf te lépp nekk ngir yàlla tegu ci sunna yonent bi waaye jur yi nga xamante ni jiitu nañu yàlla na leen yàlla jégal baal leen ak mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi barsax yàlla na leen yàlla jégal seen i rëcc leeral seen i bàmmeel yàlla na yàlla sëmbatal ci ñoom ay xewal yoo xamante ni du jeex ba yawmal qiyaamati ñu ñaan yàlla nag subhanahu wa taala suñu dëkk woowee di Sénégal yàlla sàmm ko yàlla aar ko ci aaram gi nga xamante ni ki mu ko aar amul lenn loo xamante ni di nga ko ragal kay ñu ñaan yàlla mu aar dëkk woowee aar askanu Sénégal may leen tawxiid gu leer nañ may leen diine gu leer nañ fomp si seen xol yeeg seen xel yi lépp loo xamante ni gàkk-gàkk bokkaale la wala gàkk-gàkk ay xarfa fuufe la wala ay wax yoo xamante ni wala pas-pas yoo xamante ni dëgërul teguwul ci alquran ak sunna yàlla leeral seen yoon mu nekk yoonu alquran ak sunna yàlla yombal leen ñu dégg dëgg waaye yombaleen leen ñu nangu dëgg googee ñu dégg waaye yàlla yombalal leen ñu taxaw ci dëgg woowee wesaare ko ci biir dëkk bi ba gox-goxaan yëpp daal di jot ci dëgg woowee ñu ñaan yàlla mu may borom xam Sénégal ay borom xam-xam yu bare yoo xamante ni seen tibbuwaay mooy alquran ak sunna ak la magu l'islam jo mag ña ya jiitu woon muy saxaaba yi la ñu nekkoon yàlla dëppale seen xol yàlla may leen lixlaas may leen cawarte ak ñambarte ci wesaare dëkk boobee waaye jàngal ko ñi ko xamul naam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala musa mo mboolem julli ñi ci gox yu ñu mënte nekk yàlla musa ñu ci yahud yi yàlla nañu yàlla musa ci yahud yi yàlla nañu yàlla fayul ci yahud yi lor yi ñu teg
yàgg na depuis temps yonent bi ba tey yàlla nañu yàlla fayul ci ñoom fay yu goo xamante ni dina bégloo bépp jullit naam هذا والعلم عند الله وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله المكي ثم المدني وعلى آله الطيبين وصحابته المجاهدين وعلى من دان بدينه إلى يوم الدين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.